liguey ci korakunda ci danse dama jëkke liguey korakunda ci danse bon fima jëkke fecc baade danse ci korakunda cerep su bugge jaway la quoi parce que jëmbi rythme mo doon def sen anniversaire invité premier spectacle korakunda xam nga te spectacle bob amna lu bari lu mu def ci korakunda aussi tam parce que amna fekkon nako mu nek fi mu yëkëti ko mu nek ci ben niveau quoi parce que damay wax ni chaque spectacle da fay yëkëti affaire bi la plupart comprendre nga lolu amna fofu dal la fateliko fuma jëk fété pas de danse pour korakunda quoi voilà bobu mom ci bir korakunda la ba legui ci bir korakunda la damay wax ni chaque spectacle korakunda damay contane bo xamni leg gaay ñi xalé gaay ñi mu koy sanni faire legui quoi nan mom bu contane du leg té non la mel quoi man gaay bu ñu doxale rek spectacle bi jaar yoon rek man sama xol sedd na quoi mais lima ci bi may gëna sentir nak bo xamni korakunda da ko def sama xol sedd ci lolu grand théâtre lo won xam nga mu nekkon ni ni rendre hommage fi day xadi ñang wala bi daan jël yu su ndur bobu nonu kay rendre hommage quoi instant bobu nak xam nga korakunda da fessé spectacle bo xamni moy premier spectacle am ci salle bi gëna ngand ci Sénégal moy grand théâtre ñu sé fa spectacle bo xamni aussi tam ñepp ñoo apprécier groupe yu mag yi fa nekkon kilifa yek yépp apprécier ba ci ki nga xamni moy malal mom moy président de fédération de ballet bi korakunda bobu malal bobu dafa apprécier ba wacc fekk ñu fiñ tok mu ni ma non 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 li mënul nek kon pour man korakunda groupe bi mënul wara mëna def li jour bobu contane bo xamni parce que salle bi moko defale ak ñiko apprécier quoi lool dal jour bobu dal ba légui man na ni mu ngi sama xol quoi dama koy xalaat lu bari bari quoi way waaw comme korakunda man ni mako bëgge moy limay wax rek dama ci waxtaan ak gaay lu bari man awma lu dul korakunda quoi man damay wax ni korakunda bu avant bu také ba ci kaw sax après man ma nek ci sou grawul parce que groupe la bo xamni aussi tam ni ngeen koy gisse ni bare na artiste fi jaar ñi ngi kaw ño xamni fi lañu jàngé ci ñun lañu nekkon ëpp nañ 100 personnes bo xolé fi lañu défé fi lañu dalé ba fi lañu jàngé ben ñaar ñett ba yalla def muy batteur jëmbé muy danseur xam nga muy lu mu mëna doon way kat mais jaar nañ fi ñi ngi ci kaw bi ñi ngi am sen teranga quoi xam nga mais balé bi xeyna mësul dem tourner mais élément balé bi formé nañu bari ñu dem ci kaw xam nga yoyo tam ay bekte la ay affaire la yo xamni ci duma neex ci korakunda la moy duma nan man suma amul dara sax njit bi lima jité man na tan man na avancer quoi ba nga xamni même bo fi jaaré aussi tam mané ki ga jaar na ci man légui yalla def na mom tukki na ci amna ci ay teranga lolou sama mbecte la quoi yoy daf may neex ci korakunda torop xam nga lolou la won taa ay c'est bon hein